motax barina ñu jël astaghfirullah ta astaghfirullah wallahi mbok yi ku koy wax ta yoro ben bor yoro ben haq do juk mukk ci am wërseuk dang koy am ba kérok ngay par waye tok ci yefi jambur ba par yor sa kurus nan astaghfirullah sayyidna cheikh nenañu mu ngay layal bopam amna ben lettre bu mu bind nena man dal gañi xawma ku len gëna ñëmé yalla nenañu ku jagg ku jam tariqa bi ak lo def ci bakkar tariqa bi dana ko garanti cheikh nena duguma ci wax joju nena ñaan na boromam ba ko jël yefi jambur yalla dégasser la ci tariqa lettre bu wër la andina ko fi demal na pour bako jang waye xaju fi ta xol yi day waw alquran mo meuna fajj nit ak batu la ilaha illa allah xam nga gañ nga ñaan la ilaha illa allah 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 kon ku fi nek la dede illa allah ludul dedet dedet ludul dedet dedet ludul dedet la ilaha illa allah la ilaha illa allah mat gis nga manke na manke na manke na manke na manke na ban mo la ilaha illa allah ban mo ci turu yalla lan mo ci turu yalla ci araf yoyu ha ku beegi moy moy tour yalla ha ban téré ko tuddu ci sama cëri ha hawaila lepp air la tour yalla kenn mënu ko tuddu du laal cëru doomu aduma ëpp na ko mota bo le boko bloqué moy boy paré di mar di nan leer gi dem mota boko bloqué rek mar dang koy jéma génné la ilaha budé ki nak budé ci hayla la la illa allah la ilaha illa allah la dëgn bi da ci and way la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah ñu nan allah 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 dëgn bi day yëngu bu ko defé astaghfirullah asma allati asma asma yakhla yalla bi yakh astaghfirullah asma allati la ilaha illa huwa al khayr wala hadi wala hadi wala hadi wala ni dang kay jang mbiri way tepp tepp rek xam nga man mën naa dawal yow mën nga dawal man aw ma permis yow am nga permis ku ci gën a assuré ki am permis te dañ koy jàng waaye du jege micro bi rek sey micro bi rek ba kañ nañ na wér si wadifa boo ci génne di nga am coono boo xam ni bala te itam wadifa pare rek jóg baaxul seetal fi nga demoon ba dellu si waaye jóg rek wadifa pare rek jóg wadifa jël sa ndox naan kanam yi day gën a lëndëm rek te doo am leeru kanam doo am leeru yàpp yooyu yëpp dafa baaxul ci nit te it kii sikkar fu mu toll na yëg ni mu ngi ànd ak yàlla fu mu toll na yëg ni mu ngi ànd ak yàlla fu ngi toll na yëg ni dal loolu ngeen di wax estable xoolal réew mi li ci nekk ci ay jàkka di sikkar guddi ak bëccëg te réew mi estable lu réew mi estable lu fu stabilité nekkul jàmm dana fa am jàmm du fa am fu jàmm amul développement dana fa am kon nag sañ seetlu ñu def mbokk yi waaye du ci xëy rek téye micro bi rek astaghfirullah asma allati la ilaha illa huwa alhayyul mooy saqam dem go saboté wu ma dañuy waxtaan rek dañuy waxtaan waaye du saboté du sa bu leen ko jàppi mukk saboté sañuma ko waaye dañu bëgg ñëpp aw ci yoon seen maam cheikh alhaji abdul aziz daf ci daan sonn da ci daan sonn du ci am kersa ku mu jëg ni yaa ngi yàq mu woola defal nangam gaa ñu dañ daan téye ci tiwaawa nang asmal la si mu ne man de sëñ Babacar jaaxale naa yow yaa ngi déglu wasifa bi di tegg ñuy tuddee yàlla ak yax te yàlla fan la nekk yax astaghfirullah asma
asma alladhi asma asma alim alladhi al fatih mana fatih bima uflih wal khatmi khatmi yalla ñu yalla defal tawfiq bu ko defé geewu xam geewu wazifa geewu bu reey la sayyidna cheikh dana def bala nit ñi di tok mu xamal len kan moy yalla wax len ni yalla bokul ak sayyidna muhammad tar ba pare mu wax len kan moy rasulillah bu ko defé ci bir wazifa bi di nga yek yalla di nga yek yonent bi di nga yek li tax ngay wazif waye wazifa ba pare te yego ci dara amul ben jeexital du ci sa xol du ci sa xel du ci sa dara pare rek jog dem do ko yek muk muy melni lek gu amul vitamine da ngay lek bi beug de rek waye ba tol na la neex da fek wero buñ lay pousse lay daanu bi anfusana bi anfusina nan lañuy yare suñu bop ñun ci suñu bop nit ki day xol bopam la cey yalla bañ mu jëm ko genné ko mu set mu diko def ndank ndank ndax tarbiya ruhiya ci tariqa bi la fek bax dama wax ni xawma lu serigne abdou di indi motax ñoy point ñewuma ko lal waye ay xala ngeen yeen la yalla soxlo yeen la shaytané soxlo yeen la aduna soxlo yeen yi aduna soxlo tariqa yalla soxlo len shaytané soxlo len jox len yalla sen bop